xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw ba juge d'instruction bu nekk ci pôle judiciaire et financier sàkko ci Ousmane Diagne bii di ministre de la justice ngir mu daal di sàkku ci kii di El Malick Ndiaye mii di président de l'Assemblée nationale ngir ñu daal di déclencher biir Assemblée nationale ak procédure ngir daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Moustapha Diop. procédure boobee tey daal di nañ koy tàmbalee biir Assemblée nationale. si li ni mel nag kii di Moustapha Diop daal di na yónni benn njegeñaaleem mu daal di koy yëkkatil ay kàddu jëmale ko si mbir moomee. si li ni mel njegeñaalewu Moustapha Diop boobee moo ngi xamal Sénégalais yi que ne Moustapha Diop ginnaaw ba ko Tabaski Ngom tiiñalee ci akub coowal luubal bu toll ci 400 millions de francs CFA ne daa sàkk woon ci avocat mi ngir ñu daal di koy bàyyi mu dem ci kanamu yoon daal di fay layoo daal di setal boppam jëmale ko ci coowal 400 millions de francs CFA yooyu nga xam ne dañ ko ciy tudd ci biir pôle judiciaire et financier. waaye ne si li ni mel nag avocat mi ñoom ñoo ko xamaloon que ne na daal di toog daal di xaar bañ daal di muri malaanu kiraayam biñ ko takkal ci réewu Sénégal bu ko defee mu dem daal di wuyu ji ne li ni mel rek moom moo sababoon kookee di Moustapha Diop boobu ba tey demul woon ci kanamu yoon ngir daal di layoo daal di setal boppam ci coowal 400 millions de francs CFA yooyu ñu koy tudd ci réewu Sénégal. ne kii di Moustapha Diop nag tey la gën a daal di calme tey la gën a daal di serein te tey la gën a daal di confiant ndax ne dina daal di dem foofee ca pôle judiciaire et financier daal di setal deram jëmale ko ci noonam yi nga xam ne dañoo daal di fokk ne laal na lu tolloog 1 franc bi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko daal di moom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.